mbokk yi xukmuha atayem mooy al udhiya sunnatun waajiba ala ahli kulli baytin muslim qadra ahlahu alayha wa dalika li qawlihi taala fa salli li rabbika wanhar tabaski mu ni sunna la waaye sunna bu war la de ndax dañ koo feddali sunna la waaye sunna bu war la mata bàyyi xel la ci bépp boroom kër wala bépp jullit waaw ci bépp jullit waaw ci bépp jullit bu ko man bépp jullit bu ko man moo xam góor moo xam jigéen soo ko manee rek war na la moo tax sunu borom ni yonent bi fa salli na nga julli li rabbik ñeel sa borom moo tax ñaar rakaa yi taxaw woon xar ta nga rendi gàtt bi kon ay boobu ci surtu Kawsara saar bi gën a gàtt ci alquran borom baa ngi yeesal sunnay tabaski waaw te ñu ni yonent bi ni boole ko ci ay sunnaam yi mu gën a fonk ndax tuuti mu àgg ci farata na ay alquran yaxub alquran lu mu tudd tuuti mu doon farata waaye yàlla yërmande yàlla tax na bu ñu woon farata la aqiqatan kon man def la mënul def boo deful am bàkkaar waaye nag yonent bi ci yërmande ja mu def ko sunna ci yi ko yàlla sunna mu ni beneen ba mooy ngëneelum tabaski yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam pour ñu xam ni li ci nekk ci yiw ku ne war ngay ñaan man ko ndax mën a am ci yiw wa waaye boo ko mënul nag mu wàcc na la yonent bi nee na amul benn doomu aadama boo xam ni bisu feet googu di tabaski defal nga ci yàlla lu ko gënal tuural ko deret waaw amul benn jëf boo mën a defal yàlla pour béggal ko ci bis boobule lu gënal yàlla man naa am yiw de waaye lu gënal yàlla tuural ko deret ñun ko lu tax mu ne yomal xiyaam deret googu nga ko tuural te mooy xar moom nga ko tëraloon moom yàlla te béjjéen ya aw yiw la wu jëm ci sa balance weey xar mi ay yiw la yu jëm ci say balance kaware xar mi ay yiw la yu jëm ci sa balance deret ja dañ koy posé dóor ko ci say balance yiw waaw bi ne na ngeen ko tànnal place boo xam ne nii balaa nee na deret jooju wàcc am na deret joo xam ne balaa wàcc rek nee na am na lu koy jël si yóbbu ko borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla ja tax a tax yonent bi kon teel leen seeni gàtt yi ngeen di tër ndax wut ci yiwu yàlla bi nu ngeen koy amee fexe leen na dagal waaw yonent bi wax ni lan mooy ñu ko yéen mooy tabaski yi yow yonent bi waaw luñ ci jublu mu ne sama sunnay maam la yonent Ibrahim yonent bi nee na tabaski sunnay maamam la te mooy yonent yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam mbokk yi mu ne xikmatuha xikma bi nekk ci tabaski waaw mat bàyyi xel mooy bu njëkk bi mooy jaamu giñ ci jaamu yàlla la de waaw du noos nii rek déedéet wolof nag tënk na ko sax nag waaw daf ne tabaski neex dagan waaw am ci yàlla am ci sa biir waaw te muy dëgg dañ ci noosaale waaye jaamu yàlla gi rek moo ci gën a am solo moo tax borom bi wax ni qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la sama julli gi sama rendi gi may rendi sama gàtt bi sama dund gi sama dee gi ñeel na yàlla borom mbindeef yi subhanahu wa taala duma ko bokkaale kenn yàlla du ko ñuy bokkaale kenn doon moromam kenn mu ne ñaareel ba nag mooy ihyaa'u sunnati imaam muwahhidin Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ñaareel ba mooy booy tabaski yaa ngi gannaaw boo ci jubloo jaamu yàlla yaa ngi dundal sunnay
wéetalkatu yàlla bu mag ba di ilimaanu wéetalkatu yàlla yi te mooy yonent yàlla Ibrahim kon mat naam bàyyi xel waaw ma yàlla jote woon kuy mu màgg mu rëy ma mu ne ñetteel ba ci tabaski ikma bi ci nekk bokk na ca at tawsiatu ala al iyal yawm al iid wa ishaatu rahma bayna al fuqara wal masakin waaw bernde gi nekk ci diggante famille bi waaw nga xam ni macha allah dañuy tër gàtt yi bernde waaw bernde xéewlu bu baax macha allah njaboot gi lekk ba suur waaw naan ba mandi waaw nga sañseel leen waaw lu ko yàlla man loo waaw soxna yi tamit sañse xale yi sañse macha allah bu la ko yàlla man loo nga bégal leen ndax bisu feet la bisu mbég la te mooy feet gi gën a rëy ci jullit yi moom la ñuy wax la grande fête waaw al iidul akbar mooy feet gi gën a rëy ci pour jullit yi ñaareel ba mooy gannaaw bégal sa njaboot ci jox leen ñu lekk ba suur ci jox leen ñu solo ba yanj bokk na ca feeñal yërmande ci fuqaraa yi rek ak néew di doole yi waaw waay bu la yàlla man la nga tër ay xar nga wut ay xar waaw fexe ba faqir yeeg masakin yi am ay waay yu wow profito ci nga wuti yàlla waaw comme ni ko sunu sëriñ ba Cheikh Seydi Abdul Aziz Al Amin At-Tijani daan defee waaw mook magam yi Cheikh Mahamadul Mansour Cheikh Ahmad At-Tijani te ñu ngi ko jàng ci seen baay Sëriñ Babacar Sy waaw jël ay xar di ko séddale ñi ko amul ngir rek ñu am tabaski waaw ba léegi tamit ku ko man nga koo def waaw moo tax yiw woowule dafa am solo moo tax xar yi ñuy jël di ko yóbbuwaat ci xadara ba xar yooyu ñoom dañuy seetaat yeneeni jaami ko mérito ñu jox leen ko kon bu la yàlla mën wul fii pour xeeb sa dërëm boobu ngay jox Alaaji Salif Njaay mu yóbbu ko waaw ndax bu demee xar yooyu de amaat nañ ñu koy jox kon am nga ci yiw te tarbiyu nga ci sa sëriñ en même temps nga gañewaale ci tarbiyu sa sëriñ ndax bégal nga sa borom sa sëriñ waaw te muy Seydi Aboubacar Sy ak njabootam kon ñooñu mat ni ñuy bàyyi xel ci feel yi waaw muy bàkkaar àq te yooyu moo koy waral bàkkaar yu bari yoo seq ak sa borom ak àq yu bari yoo seq ak bindeefi yàlla yi mooy waral di nga gis ku jóg ci bàmmeelam malayka yi fëgg bàmmeelam mu génn mais du mën a dem ba da yàlla tudde ko yow mal xasri bis boobu mën na bàyyi xel waaw ba góorgóorlu bañ a bëri bàkkaar di jéggalu yàlla waaye góorgóorlu bëri bañu àq ndax àq yi bu la jaami baalul nga am problème waaw kon fexe ba ñaan yàlla moytu sa diggante jaami àq te koo ci tooñit bu réylu jéggalu ko bala ngaa wuy ji borom bi waaw ko defee kon mat na bàyyi xel yonent bi nag ni kon bu ñuy jéggi pom boo xam ne kenn mënul fexe ba doo ko jéggi nee na di nga gis koo xam ni ay vitesse la koy rombe ay xil yu raw waaw comme athlétisme gars yi comme gars yi def athlétisme waaw ñoom da nga gis koo xam ne xale bu day mel ni waxambaane wu góor wu toll ci digg tàggat yaramam fif lay def gis ñoo xam ne seen gaawaay comme 4x4 waaw gis koo xam ne comme Peugeot gis koo xam ne comme hélicoptère fiw la ñuy def fiw la ñuy def waaw nga jékki-jékki la ñuy dem waaw waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na nag xar yi tabaski yooyu yàlla nangul ki koy def nga xam ne yàlla tax nee na ñooy ñëw ci penc mi ci ron siraat nee na da ngay jékki-jékki rek xar mi doxantu ba ci sawet ni la bis bi neexul fii neexul yéeg de waaye yéegal maay sa xar ma nga tabaske woon te yàlla tax nee na nga yéeg ci kaw xar ma fitte yow ci pel la buntu aljanna nga taxaw buntu aljanna xar jol nag aha man na bàyyi xel loolu jar na lu ne waaw boo ko amul nag wàcc na la de waaw boo toogee ba ñetti fan it tabaski premier jour deuxième jour trois jours ak jour amoo ko tabaski wàcc na la déwénati incha allah mbokk yi kon Cheikhana Tijaani Sharif bis boobu tamit nee na ba ma jàkkaarloo sama maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhana Tijaani ne dama déyoo sama maam di ko jéggim siraat jàng naa ko waaye Cheikh maam boy nooy defal sama njaboot gi ëllëg yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam
loo ci bëgg mun ko dama bëgg bu ñuy jéggi siraat ñu jéggi ko te mu gaaw te bu ñu am jafe-jafe mun ko yàlla cheikh rasulullahi ni teg di yëg boromam borom bi ni ko nee ko moom ay gaayam malaayka yi leen di jël si waaw moo tax mu ne jawaazuhum kawaahil al malaa'iki ala siraati minnatun lil maliki taalibe cheikh de Tijaani bu ñuy jéggi siraat ëllëg malaayka yi ñëw ba ci seen wet ni gees xool la waaw seen xar kanam yi mërëx mërëx ak leeri salaatul faatixi ak leeri jawharatul kamaal ak leeri si jotil yàlla yi ñun xanaa yow taalibe cheikh nga ne waaw ñu la yéegal ci sama mbagg mi nga yéeg malayka yi fitte yow daana yóbbu taal janna waaw cheikh alxaj mal ni moo gën a gaaw xefak xippi asrau min tarfati ayni inna allah la magnamun li kulli barrin zixtisa waaw xefak xippi malaaka yi seen vitesse ba gën a gaaw xefak xippi bokk yi loolu rek jar na jërëmat Cheikh Ahmad Tijaani nga yaat ci tariqa bi wérda bi te it góorgóorluwaat ci diggante suñu borom bu ko defee kon mbokk yi tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni nag moom sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu gu mujj gi loolu rek jar na ñaan yàlla doon taalibe cheikh doon tu yóbbul loolu rek jar na ñaan dee ci dund ci dee ci dekki ci waaw yàlla nañ ko yàlla defal waaw suñ Babacar Seck mayam yëpp nee na mun yetu hadal abdi an tumita ala tariqi cheikhihi atqalta cheikh al xalifa nee na yàlla sama mbébét yëpp mooy dee ci tariqa cheikh na Tijaani waaw kon xaw ma ñun lu ñu wala def Sidaaji Malik ni amatana allahu ala din nabi wa hubbi cheikh imam Tayyib yal na yàlla rey ci diina yonent waaye yal na rey ci bëgg cheikh na Tijaani mbokk yi kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te góorgóorlu bu baax waaw mu ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ja bi mu mujjee tabaski soxna Aïcha ne ñaari xar la tër waaw benn bi mu ni maag sama soxna yi ñoo ko ak sama njaboot bi laa koy tabaskeel beneen xar ma mu ni maa ngi koy yéene sama xeet wi ku ci ñëw te amuloo ko man Muhammad yóbbaale naa la géew ci sama xarub tabaski mi ku mënul rek yóbbaale naa la ay déggal ku mënul la wax ku mënul rek jol màkk yóbbaale naa la ca xaram mbokk yi yàlla nañu man ñun ñëpp yàlla bu gëntale yàlla na yàlla defal ñu ay mbett xewal ay surprise kenn ku ci nekk ba nga yëg sa fajuk aajo ci barke Seydina Muhammad mbokk yi tabaski ngoog bisu mbég la waaye nag balaa yëg si da nga gis ku ne jaaxle lu ko waral l'histoire se répète mbokk yi yonent Yàlla Ibrahima daa jaaxle woon moo waral borom kër yëpp waaw ñu jaaxle mbokk yi yonent soxna Hajara yaayu Ismailaat daa jaaxle woon moo waral soxna yëpp dañuy jaaxle ku ne naan sama doom ji fu ma jëm ak moom xale yi amaguñu lu ñu sol le togguñu et cetera tailleur ba waaye tamit xale it faaw ñu jaaxle papa jëndagul xar sama yaay du wax ak man sama xott yi luñ ci waxagul kenn ku ci nekk di nga nekk ci dut ak sikki sàkka ndax papa ba mu Ibrahima daa jaaxle woon Hajaro mu yaay ja daa jaaxle woon Ismaila di doom ja daa jaaxle woon moo waral l'histoire se répète taarix yaxawut mbokk yi kon waaye nag ñoom ñëpp fa ñu mujj woon kenn ku ci nekk boo góorgóorloo def ittee ànd ak ndimbal sunu borom fa ngay mujj rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp te tal ko tànd wér yàlla yombal ko bu baax tànd ki xéewal ñëpp feetoo ko ziarante gi sa mag ñi Cheikh Alhaj Malik radiyallahu anhu wax na ni moo indi baalonte xàq ci bisu feet googule ndax am na koo xam ni xëy na jëw nga ko te xamoo fooy jaar ba taxaw moom ni ko bis sàngam jëw naa la am na koo xam ni wax nga nga ko la kasulul noona am na koo xam ni wuruñ nga ko ci alal am na koo xam ne am na koo xam ne yooyu yëpp nag bis yooyu nga profité ji ziarante baalonte àq baaleen ma àq baal naa leen yéen yàlla boole baal mag ñi loolu taxoon ñu indi ko ci réew mi ku ko man tabaarakallaahu nga def ko ku ko mënu tam nga ñaanal sa bopp ñaanal jullit yëpp yal na yàlla defal ñëpp jàmm kenn ku ci nekk yéenal ñëpp jàmm loo man ci xéewal nga defal ko ka nga ko mën a defal loo mënul itam nga mottale ko ay ñaan baal leen ma àq baal naa leen yéen yàlla boole baar waa groupe Abrar maa ngi gërëm ñëpp Alioune Badara Sarr di technicien bi ñu ngi koy nuyu bu baax ci taxawaay bu rafet bi Alaaji Sali président ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax li mu nam ci groupe bi te mooy njabootu Sidéew Bakasi yi
gën a tàppoo gën di jokkoo gën di saafonte gën di dund suñu pas-pas yal na yàlla jàppale ko ci jàppale ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu